ndeysaan am nañu sama wóllëre bu baax waaye ndeysaan ku gëm waa kër Cheikh Saadu Abi ndeysaan yàlla dogal mu jariñoo seen leer ndax daf leen a gëm lool ba mu ëpp ndeysaan waaye nag dañ daan tooñante ndax dafay lébu bu yaroo Guet Ndar bu teyee nu tooñ ko ci làmmiñu doomu Ndar boo léegi ñu tooñ ko ci làmmiñu lébu dama ko wax jàngal ma làmmiñu lébu piir laa wax waaw ma ni ko ndax man nga ñaar yépp lébu nga te yaa nga yaroon Ndar na nga ma jàngal ndeke xaw ma fu mu dem ñu may ko cere yi ñoo liggéeyee Maroc cere yu neex yooyu le ndeke ma su ko lekk mukk mu di ma wut nag fu ma jaar rek ñu ne ma sa mbokk maa ngi laa wut de maag moom ba mu séen ma ci wetu marché Kermel ni ma Papa Cheikhou dal di taxaw mu daw ak si ni ma lekk na ma cere ju saf sukkur te ànd ko yàppa lekk na ma cere ju saf sukkur te ànd ko yàppa ma ni ko am na soos mu ne am naa rosañ tey ma ni ko kon couscous marocain la